وصلنا بغير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi soppe yi ngi leen di nuyu yéen ñépp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu di leen balu àq waaye itam di leen baal di ñaan yàlla mi borom jéggal yàlla na boole jéggal ñu ñun ñépp. yàlla mën na ko yàlla def. ñu dellu siyaar rekk ci suñu jotaay laayante biir yi. mu mel ni démb bi ñu yëkkati jotaay bi ci njàngalinu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñi ngi doon jàng ci njàngalinam ana lan mooy fatxu. mu tënk ko ci ñaari baat te mooy nachaatul aadaai fil ibaada waaye itam atabattulu ila allah bil kulliya. waaye mu mel ni tey dañuy ñëw ci jàngalin yoo xam ne mi ngi ko tibbee moom Cheikh Seydil Hadji Malick ci jàngalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom Maodo dafa nettali xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne qad ittalaatu laylata almiraaj ala annaar fa raaytu akthara ahliha alfuqaraa qaalu ya rasul allahi amin almaali qaala laa min altaallumi faman lam yataallam alilma walam yastamic walam yuxaalit alculamaa laa yataattaa lahu axkaamu alcibaadati aw alqiyaamu bixuquuqiha law anna rajulan cabada allaha taala cibaadata malaa'ikati alsamaa'i bigayri cilmin kaana min alqaasiriin. allahu akbar. moom Cheikh Sidi Hadj Malick mu nettali xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne man dey keroog bi ma defee al israa wal miraaj moom sallallahu alayhi wa sallam mooy wax mu ne bi ma demee ba ci kaw asamaan man yonent dañ ma ubbil safara. waaw nee na man yonent dañ ma ubbil safara ma yër ma xool la ci biir safara. mu mel ni dañ na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga yëree safara loo gis ci safara. moom sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni nu ko Maodo nettalee moom sallallahu alayhi wa sallam nee na fa raaytu akthara ahliha alfuqara. nee na bi ma ubbilee bunte safara bi ma yëree safara man sallallahu alayhi wa sallam fekk naa ñi ëpp ñi ne ci biir safara mooy ñi ñàkk. waaw nee na bi ma yëree safara nee na fekk naa ñi ëpp ñi ne ci biir safara mooy ñi ñàkk. loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. bi mu waxee loolu moom yonent ñu daal di koy laaj ne ko waaw yonent ndax ñooñu ñàkk ne ci safara mooy ñi amuloon alal ci àddina wala déet. allahu akbar. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tontu ne laa déedéet bu ma ne ñi ñàkk
nammuma ci ñi nga xam ne biñ nee àddina amuñ xaalis nammuma ci ñooñu ñu ne ko ñan nga ci namm yow yonente mu ne mooy ñi ñàkk mina taallumi waaw mooy ñi nga xam ne jànguñ waaw yéen saa saam nee na ubbi nañ safara ma yurndo ko ñama fekk ñu nekk ci biir safara ña ci ëpp mooy ñi jàngutoon waaw mooy ñi jànguloon seen diine waaw nee na ñi jàngutoon te mooy ñi xamutoon seen diine nu nu koy pratiquer nee na ñooña ëpp ca safara waaw moom mel ni dañu ko laaj moom sallallahu alayhi wa sallam ci nunu ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nettalee ne ko ndax ñàkk jàng tax na nit dugg safara waaw mel ni yenn saa saam daf ne waaw waaw ñàkk jàng tax naa dugg safara waaw mu ne ndax fa man lam yata'allamil ilma mu ne ku jàngul xam-xam maanaam demoo ca daara ya jàngi walam yastami bu borom xam-xam yi di wax luy defar diine ak luy jagal diine doo nangoo déglu walam yu xaalitil ulama danga lànk bañ a jaxasoog ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett yi ku ko nanguwul defoo ko laa yata'atta lahu doo mën a def li ñu tuddee ahkaamul ibada waaw doo mën a jaamu yàlla doo mën a taxawee lii àqi jaamu yàlla waaw yéen saa sam loolu la wax waaw kon li nga ciy déggee mooy su fekkee ne jàngi woo mënoo defar sa diine su fekkee ne nanguwoo déglu ñi jàng ñu lay waxal mënoo defar sa diine su fekkee ne nanguwoo jaxasoog borom xam-xam yi ñu lay teg ci yoon doo mën a defar sa diine waaw te itam li ñuy tuddee àqi diine doo ko mën a taxaw waaw ko defee kon nag bu boobaa loola moo lay yóbbu safara waaw ndax su fekkee ne boo jullee julli gi xamoo nu nu koy defaree ndax jàngi woo ko déglu woo ko ci ñi jàng jaxasoo woo ñi jàng ñu teg la caw yoon boo jullee itam du baax waaw te itam nag ku sa julli baaxul mooy safara ngay dem rek ndax maasa lakukum fi saxara xaaloo lam naku minal musallin danoo julli wutoon waaw ki julli wut nag ak ki xamul ni ñuy jullee ñoo benn lañ waaw benn lañ waaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci mu ne bu fekkoon ni ak góor dafa jaamu yàlla ak malaaka yi ci kaw asamaan te mooy guddeeg bëccëg ma ngi ci jàkka ji guddeeg bëccëg ma ngi ci kurus ga guddeeg bëccëg ma ngi ci naafile yi te yooya muy def yëpp ma ngi koy def bi xayri ilmin mooy xamu ca dara waaw te itim nag dafa bari lool ndeysaan waaw damay wax ni téeméeri nit yu julli soo leen xëccoon benn par benn kenn ku ne nga ko taxawal fële gannaaw bi nga jullee luy farata yi gannaaw bi nga jàppee luy farata yi yaakaar naa ne téeméer bu ne doo ca am 30%. waaw loola nag mooy wane ne kon jaamu yàlla yi amul njariñ ndax yéen saa saam nee na lu ngeen sonn ci jaamu yàlla ba mel ni malaaka yi ca kaw asamaan waaye ngeen def ko bi xëyri ilmin tegu leen ko ci xam-xam ëllëg yowmal qiyaam kaana min al xaasiriina waaw kaana min al xaasiriina waaw waaye woo jaamoo yàlla te jaamu yàlla ga tegul ci xam yéen saa saam nee na ëllëg yowmal qiyaam yaag ñi jaamu wutoon yàlla yéen a yem waaw ko defee kon nag mu nekk xadis boo xam ne mbokk yi bu mat a bàyyi xel la xadis boo xam ne bu tiitlu la waaw bu raglu la waaw boo wax naa ko ci koor gi waaw bi ñuy def ay plateau ci télé yi waaw télé bu ubbi rek ñu def ay plateau waaw ne di wax yu kenn xamut ma ne lii de bu fekkoon ne dañu koo def di ci jàngale diine waaw ko noonu de doon na am njëriñ waaw waaye di wax waa ji ne ko alaaji Malick fii la jaar alaaji Malick lii la def te waaja ngay wax alaaji Malick fii la jaar lii la def lay farataam xamu ko te xami farataam gën a nekk farata foofu yaa ngi koy sànq waaw yaa ngi koy sànq te loolu nag moo fi nekk waaw yaa ngi koy sànq te loolu nag moo fi nekk waaw kon nag damay wax ne maam Cheikh Seydil Hadji Malick moom du layoo kenn waaw li mu nu war a wax nanu ko waaw bu nu ko jëfee wax nanu ko bu nu ko jëfeewul wax nanu ko waaw gis nga lim indi ci li tax ñu war a dem jàngi waaw kon kii moom ñàkkute jàngaloo ab taalibeem waaw ndax sëriñ bu toll nii di nettali lii
mooy won na ak njabootam na leen lagg leen ngeen dem jàngi seeni farata waaw te xam ne ku ko ci xamul ëllëg itam nag yow ak sa borom la waaw Malick moom yoonam nekku ci ko defee kon nag ñu jël ko rek def ko bind jël ko def ko muy ndénkaane loo xam ne lu nu war a pratiquer la mooy ku ci xamul sa diine loo mën a def pour dem xami ko demal nga xami ko waaw ndax Maodo nee na yonent bi nee na waaw kuy jaamu yàlla te xamoo ni ngay jaamoo yàlla ëllëg safara nga jëm waaw loolu nag yàlla nañu ci yàlla musal yal na nu yàlla defal ak xam yal na nu yàlla defal ak topp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon incha allah di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa suratin fi xidmatil karami wa salli ya ilahi wajhi abadan ala muhammadan al